naasi gën jaa xew yi nit ñi jasadun moo di aw yaram fi lahdi ci bàmmeel xat amina koo xam ne wóolu na min xasaabillahi ci boolu yàlla waaw loolu mel na ne moom lu wax ju wóor a wóor la maanaam yàlla laatu ba tëdd ci bàmmeel te gisoo fa dara lu ñu regal nga am rek jàmm kese xam loolu mën na réew rek waaw nee na woo yaram moom moo gën a xew ci mboolem yaram yi ni ku mel waaw ki gis ku mel noonu moo ëpp xewal képp moo ëpp xewal ñëpp waaw ki ëpp xewal ci nit ñi daal mooy koo xam ne faat na ko tëdd ci bàmmeelam te gisu fa dara luy nuru mbugal ruya net leef na xan abi dunia xan Sufyaan as-Sawri am na fa naka moom xaala waxoon na ne almawtu dee raaxatun am noflaay la lil xaabidina ñeel way jaamu ñu yàlla waaw nee na jële woon nañ ci Sufyaan as-Sawri mu ne dee de moom bu fekkee kooku dara jaamu yàlla xam nga dafa bari ak coono waaw mu ne kon nag bu ko faatoo rek daal noppalu faatu ko am noflaay lay doon ci moom ne kon wàcc bu la ji daal lay doon waxan rabbi xatat ni Zuhayrin xaala mu ne xëy na waxee sonn na li Sufyaan as-Sawri ñeel Sufyaan as-Sawri ne ko li ma ana ngir lan tataman naa ngay mébét almawta dee waqad nahaa te tere woon na xam di walis ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa qaala mu ne law sa'ala ni doon te laajoon na ma naqultu ma ne ko yaa rabbi yow sama boroom fiqat yi mooy sama kóolute bi ko ci yow wa xaw fii ak sama ragal mina naas ci nit ñi dañ ne Sufyaan Sawri waaw lu tax yonante bi ne woon bu kenn ci yéen mébét dee yow na ngay mébéta dee mu ne dama wóolu yàlla te ragal nit ñi adduna moo fi nekkee damay ragal nit ñi soppi ma wëlbati ma ci lu baax yóbbu ma ci safaan ba te bu ma xasee dem fa saa borom la daal di mucc ci boobu ragal maanaam kon am daal di wóolu ne loolu mucc naa ci maa li xeeg maa ngi ci adduna daal moom du ma wóolu ba xam saytaaneeg doomi aadama yi daañu ma wóolu ba teem nit te bu ma xasee dem ci saa borom nag loolu moom jeex na wali baadihim ñeel na leen ci ñoom fii haadal maanaa ci mbili maxnaa min baxril kaamil ci baxrul kaamil am na ku way ci baxrul kaamil wax ci lu mel nii maanaam gënal dee ci dund mu ne xad xultu wax naa idd madaxoo ba ñu taggee alxayaatu dund ba ak saroo te ñu baril tagg wa mu ne leen fil mawti nekk na ci dee alfu fadilat junni ngëneel laa taxrof yi deefu leen xam ne ba ma déggee ñu tagg dund rek mel ne ku fàttee ne dee am na xéewal tagg yu bare bari ma ne leen dee day man gis naa ne bari na xéewal lool am na junni ngëneel moom dee yoo xam ne ñu bari xamu leen min hun na bokk na ci nag ne am na liqaaha naka taseeg àjjana bi liqaahi naka nañ taseeg dee wa firaaqu kulli muhaashirin ak teqalikoo jëpp aji àndaale laa yun sifu jub maandu ne bokk na ci ngëneelu dee mooy boo faatoo rek ngay door dem àjjana waaye mënees dem àjjana te faatoo kon nag faatu mi lay yóbbu àjjana dem nar nga caa dem kon loolu ngëneel la te mu ne itam boo xasee faatu daal tàggoog jëpp àndaale ci bon joo xam ne ku mu àndal du la jox sa àq day waneen rek nit ñi ñu bari ñoo àndal ci àdduna te boo xasee faatu rek daal di mu googu wàll moom jeex na doo jàmbatati àndaloo ju bon joo xam ne du la jox sa àq faslun li ab dog la fii axwaali jannati ci mbiri àjjana waru ye net leef na ne am na uulal jinnaani naka aji njëkki àjjana yi mi luulu in tukkee na ci wurus luulu ab yadawi aji weex wa yuqaal def na wax la xaañeel ko daaru salaam wa saaniyatuha aji ñaareel seen min yaaqootin rek ngay def min yaaqootin bàyyi ko na ci wurus yaaqoot ahmar way aji xong wa yuqaal def na wax la xaañeel ko daaru jalaal wa thaalisatuha aj ñetteel seen min zabarjadin mi ngi tukkee ci zabarjad axdara way aji wert wa yuqaal def na wax la xaañeel ko jannatul mawa wa raabixatuha ak ñeenteelam min marjaan mi ngi tukkee ci wurusu marjaan asfara way aji rose maanaam yox aji gel mooy pour aw melo la wa yuqaal def na wax la xaañeel ko jannatul xuldi wa xaamisatuha aj juróomeel seen min fiddat mi ngi tukkee ci xaalis bayda aw aji weex wa yuqaal def na wax la xaañeel ko jannatul naayim wa saadisatuha ak juróom-benneel seen min zahabin mi ngi tukkee ci wurus ahmar aw aji xong
zahab day def leen ñu góor ak leen jigéenal ko bu dee ci làmbaaraw yi moom zahab kon min zahabin ahmara ak min zahabin xamra lu ci nekk léegi nga dégg ko wayu xaal def na wax laxaa ñel ko jannatul firdaws wa saabihatuha ak juróom-ñaareelam min dorot ñu ngi bàyyi ko ci wuru suduru bayda aw aji weex wayu xaal def na wax laxaa ñel ko jannatu xaddanin ajanay sax adduna sax lay firi wa taaminatuha ak juróom-ñetteel seen min fiddat mi ngi bàyyi ko ci xaalis bayda aw aji weex wayu xaal def na wax laxaa ñel ko daarul qaraar waaw mu ne nee nañu ajoon juróom-ñett la ba ci jëkk dañ koy lëggee ci wurus wu weex wurus lu weex ñu koy tudd daaru salaam àjjana ñaareel ñu lëggee ko ci wurusu yaaxoot wu xong ñu koy tudd daaru jalaal àjjana ñetteel ñu lëggee ko ci zabarjat bu wert ñu koy tudd jannatul mawa àjjana ñeenteel ñu lëggee ko ci wurusu marjaan woo xam dafa rose ñu koy wax jannatul xuld àjjana juróomeel ñu lëggee ko ci xaalis bu weex ñu koy tudd jannatul naim àjjana juróom-benneel moom ñu ngi ko lëggee ci wurusu xong ñu koy tuddee jannatul firdaws àjjana juróom-ñaareel ñu lëggee ko ci wurusu durru weex ñu koy tuddee jannatu xaddanin àjjana juróom-ñetteel nag moom ñu ngi ko lëggee ci xaalis bu weex tàll ñu koy tuddee daaru qaraar waxiya moom nag la wax ne bu firifat aji tiim la xaalal jinaani ci àjjana kulliha mboole seen wala xaata ñel na ko baabaani ñaari bunt wa misraaxaani ak ñaari bateau misraaxun ab bateau min zahabin bu bàyyi ko ci wurus wa misraaxun ak bateau min fiddatin bu bàyyi ko ci xaalis wa kullu misraaxin bépp bateau bay na xoo nekk na digganteem wa baynal aaxari ak diggante ba ca des koy def wa baynal aaxari tamaalu toll ne li nga xam ne bay na samaay nekk na diggante asamaan wal ardi ak suuf nee na daal lu xalaat am na ñaari bunt yoo xam ne day ubbi ko ci ñaari bateau benn bateau bi ñu liggéeyee ko ci wurus ba ñu liggéeyee ko ci xaalis diggante bateau bu nekk moroom ma toll nañ diggante asamaan ak suuf wa amma binauha ndaal ab tabaxam comme àjjana jooju fa labinatu ab mool la min dahabin ci wurus wala ñu firi dembalan moom labinatu ci wolof ay muy moolu ban la daa firi wala labinatu akub mool min fiddatin bu tukkee ci xaalis wa tiinuha te banam wa turaabuha ak suufam alxambaru mooy xambar wa xashishuha te am ñaxam al sanfaraan mooy sanfaraan wa xusuruha te ay paleem al lu'lu ngi bàyyi ko ci wurus loolu wa xurafuha te ay sambaram ay néegam al yaaxoot mi ngi bàyyi ko ci wurus yaaxoot wa abwaabuha te ay buntam al jawaahiru ay wurus la ngi bàyyi ko ci wurus wa taxataha te nekk na ci suufam mu àddina joojee daaru qaraar an xaaru ay dex waxee ñoom dex yooyu te ji danañu daw fi jamiil jinaani ci boolu àddina yi waxam adduha te baniitu dex yooyee alulu dañu mën a wursu alulu wursu lu sax moom la waxam adduha te ban seen ma li seet ndox bi day ball day bàyyi ko ci suuf wax yu bàyyi ko nag man mooy banam mooy baniitam te ne moom du ci suuf wursu lu la wa ashaddu te ñoo gën a tar bayaadan ci weex min labani ci soow wa axlaa te ñoo gën a neex minal xasali ci lem wa fiihaa te nekk na ci moom daarul qaraar nahrul kawsari dexu kawsar wa hiya moom sax xawdu nabiyina waaye daa mel ne nag wa huwa moo gën a yell ci nahrul kawsar ci weesu wa huwa moom xawdu nabiyina mooy dégg suñu yonante muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waaw nee na àjjana ji mujj wax muy daaru qaraar ñu ngi ko tabaxee ci mooli wurus ak mooli xaalis suuf sa maanaam park ba xam bar la ñax ma fay sax di sanfaraan palee ñu liggéeyee ko loolu sàmbar yi bu néew yi ñu liggéeyee ko yaaxoot bunt yi ñu liggéeyee ko jawhar ay jawahir mu ne nag ca suuf am na ay dex yoo xam ne dañuy daw ci mboolem àjjana yi ci des xam nga moom benn àjjana nga tuddoo mi daaru qaraar léegi nag dexam yooyu dañuy daw ci àjjana yi ci des ko defee dex yooyu nag fa ndox may bàyyi ko lu la du suuf mbaa ban mbaa dara li nga xamoon ci dex yi dox fi suuf xam ne suuf ko boo ko toppee faaw moom suuf xëy na
daneen dex yooyu mu am moom daarul xaraar moo gën a weex am soow moo gën a neex lem nee na sax ci àjjana yow ci la naxul kawsar nekk dégg yonent bi sax nee na ci foofu la nekk ba tey fii xaa nekk na ca moom naxru xay nit tasniimi dexub bëtub tasniim waaw nee na sax bëtu àjjana bi ñu woowee tasniim sax foofu la nekk wa fii xaa nekk na ci moom ba tey naxru salsabiili dexuk salsabiil dex salsabiil nee na foofu la nekk wa ashjaaruha ay garabam ak durru wurus buru la wala yaaxoot ak yaaxoot wa fiiha nekk na ci moom sax naxru raxiqi dexuk raxiq almaxtuumi qaala taala suñu borom nee na xitaamuhoo ak mujjug naanam misk la am ñu koy xëy na mën naa firi xitaamuhoo ci waxi ñenn ñi mën naa am xitaamuhoo ab bouchon ba koy saañ misk la wa fi zalika ci loolu nag fal yatanaafas na ëppalante almutanaafisoon way ëppalante ña li misli haasa ngir cam lii itam fal yaxamal na doon lay jëf alxaamiloona ñu daa góorgóorlu way jëf ña moo ñu daa góorgóorlu wa min warai dalika nekk na ci gannaaw loolee min al anhaari ci ay dex maa loo xam ne laa yuxsi du mën a takk xadadaha seenub lim mën ay xadadahoo mu dëppoonteeg maami ci zahir illallahu ndara yàlla taxalaa kawe na ne boo weesoo dex yee nga tudd seen tur sax am na yeneen dex yoo xam ne yàlla rek mi ko sàkk moo mën a xam nam toll ci bariwaay wa fil xabar yi nekk na ci xabaar an rasulillahi jële ci yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni annahu naka moom xaala waxoon na ne laylata usriya ci guddi gi nga xam ne rañaana leef na bii ci man ila samaay jëm asamaan xorida waneef na muy gaara leef na xale ci man jamihu jinaani mboolem ajjana yi faraitu ma gis fiihaa ci ñoom arbaxata anhaarin yenti dex dafa def nag nahrun ak dex min maa in ci ndox xayri asinin moom du aji ndox kenn moom mu def ko anhaarun ak ay dex min labanin ci soow lam yataxayyar moom soppiku taamuhu cafkaam wa anhaarun ak ay dex min xamrin ci sàngara lazzatin suy aji neex li shaaribiina ñel way naan ñi wa anhaarun ak ay dex min xasalin ci lem mu safan gu doon segg xam nga fee moom néewul anhaarun min maa in xayri asinin ci des yëpp da ko def anhaar jamu ko fu jëkk la képp la def nahrun mufrat du yàq dara ci maxnaa mi waaye kanaa manes naa soppi rek kon ku jëkk ci anhaarun mu dëppoo yëpp anhaarun min maa in xayri asinin mu ne yonente bi ne guddi gañ ma rañaanalee wan nañ ma mboolem xeeti àjjana yëpp ma gis ca yenti dex koo xam ne gu ndox la ndox mu sell ak dexub soow ak dex goo xam ne gu sàngara la ak dex goo xam ne dexub lem la qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam xultu ma wax li jibril la ñeel jibril ne ko yaa jibril yow jibril min ayna tajiw ana fan lay dikkee haadihi l anhaaru yi lay dex wa ila ayna tashabu ak ana fan lañ jëm waaw wa ila ayna ak ana jëm fan tashabu la ñu dem nee na ma laaj jibril ne ko waaw yenti dex yi muy dex yi daal fan lañ bàyyi ko ak fan lañ daw jëm xaala wax jibril alayhi salaam ne ma yaa muhammad yow muhammad tazhadu danañu dem ila xawdil kawsari jëm ci déegu kawsara ba wa ama anaan daal man fala adri duma xam min ayna tajiw ci ana fan la ñuy dikkee mooy fan la ñuy bàyyi ko fas al laajal rabbaka sa borom yoxal lim ko mu xamal la wa yurika te bu wan la daalika loole xam nga dafa laaj jibril mu ne ko man day xam naa fañ jëm maanaam fan la dex yi daw jëm ndax ña nga daw jëm ca déggu kawsara naan gi la sa borom terale waaw xam ne ku ci xas naan doo marati mukk bu ëllëgee ne ko dex yooyu buñ dawee foofu lañ jëm waaye fan lañ bàyyi ko laa xamul nag waaw danga koy laaj sa borom nag mu xamal la ko wan la ko fa daxaa mu ñaan rabbahu boromam fa jaatu dikk malakun malaaka fa sallama te mu nuyu ala nabi ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa qaala mu ne ko yaa muhammad yow muhammad ixmid
gëmmalal xay nay ko sa ñaari bët xaala nee na foofa mabutu ma gëmmal xay nay sama ñaari bët su ma xaal topp mu wax lii ñeel ma ne ma iftah ubbil xay nay ko sa ñaari bët xaala nee na fa fataxtum ma xippi ma ubbi bët yi mooy ma xippi fa ida ana ant lu muy man xinda shajarati maa nga nekk fa ak garab boo ko taariwut muy xinda shajaratin maa nga fa ak garab moo xam ne kon amul gut ak ràññe ko war aytu ma gis xubbatan ak xubba min durotin ci wurusu duru bayda awi aji weex wala xaata ñeel na ko baabaani ñaari bunt min yaaxootin ci wurusu yaaxoot ahmar awi aji xong wa xuflul baabay ni te xomb ñaari bunt ña min zahabin mi ngi bàyyikoo ci wurus xamra awi aji xong aw ne dama ñaan saa borom bëgg mu xamal ma dex yooyu fan la ñuy bàyyikoo am malaaka ñëw ne ma gannaaw ba mu nuyoo ne ma ah da ngay gëmm nee na ma gëmm mu ne ma xippil ma xippi daal yem ci ak garab rek ma xippi daal yem rek ci garab gu mu bett a bett ma gis nag ab xuba boo xam ne ñu ngi ko lëggee ci wurus duru weex tàll xuba bi am na ñaari bunt yoo xam ne bunt yi ñu ngi ko lëggee ci wurus yaaxoor wu xongu cooy ñaari bunt yi am nañ xomb loo xam ne ñu ngi ko lëggee moom itam ci wurus xongu cooy waaw xongul ñaari bunt yi xomb la waaw xuf lu mooy xombal ñaari bunt yi moo bàyyi ko ci wurus xongu cooy walaw an na jami xamaa doonte naka mboolem li nga xam ne fi dunyaa nekk na ci àdduna nel jinni ci ay jinne wala indi ci am nit wadi xoo tegeef na leen xalaatil ko xubbati ci boobale xubba la kaanoo kon ñu nekk mis la taayirin di kem am picc rek mu janaaw jaalis muy aji toog muy aji tong foo ko jabalin ci kaw doj waaw nee na xubba boobee dafa rëy ba nga xam ne suñu boole woon ci àdduna lépp teg ko ci kaw muy nit ak jinne yëpp ko it boo ko nee teg ci kaw di ko xool day mel ni mel ni picc mu tongoon ci kaw doj rek waaw day mel ni mel ni picc mu tongoon ci kaw doj waaw léegi nag fara aytu ma gis haadihi al anhaara yi lay dex al arbaxa yi di yent tajri ñuy daw min tahti haadihi al xubbati di bàyyi ko ci doon boobale xubba xam nga li mu doon laaj mooy dex yi fan la ñuy soqi ko nee na nag xubba boobee nag gis naa ne mboolem yent dex yi caroon xubba boobee la ñuy balle foofu la ñuy bàyyi ko fala ma arat ba mu bëggee an arji xama dellu xaala wax li ñeel ma almalaku malaaka mi ne ma lima ana lu tax li ma ana ngir lan laata doxul doo dugg fi xubbati ci biir xubba bi xultu ma wax la ko ñeel ko ne ko wa kay fa adduxulu naka lay dugge waxalaa baabi xaata nekk na ci buntam bi xuflin xawma fa xaala mu wax li ñeel ma ne ma iftax ubbil xultu ma wax la ko ñeel ko ne ko kay fa aftaxuhoo naka laa koy ubbee walay saliite déet di ma ñeel miftaaxun ab caabi xaala mu wax lii ñeel ma ne ma fi yadika nekk na ci sa loxo miftaaxuhoo ab caabeen xultu ma wax la ko ñeel ko ne ko ay na miftaaxuhoo ana ab caabeen xaala mu ne ma miftaaxuhoo ab caabeen mooy bismillahi rahmaani rahim xam nga bi mu gisee xubba bi gis na ci la dex yi soqi ko li mu bëggoon a xam na ko ñeneen ma bëgg a wàññi ku malaaka ma ne ma waaw da ngay dem te doo dugg ci xubba bi ma ne ko nu ma ci duggee tañ def ci xomb tëj ko mu ne ma da nga koy ubbi ma ne ko nu ma koy ubbee te yoruma caabi mu ne ma caabi kay mi ngi sa loxo yor nga ko loolu ko malaaka bi wax nee na mu ne ko anamu ma ne ko yoruma caabi mu ne ma caabi ji de mooy nga wax bismillahi rahmaani rahim bu ko waxee rek mooy caabi ji ubbi xubba bi xaala mu ne falamma danawtu ba ma jegee minal xufli ci xomb la rek wa qultu dama wax bismillahi rahmaani rahim iftataxa daal lay ubbiku alxuflu xomb la wa daxalu te ma dugg alxubbata xubba ba ne naka ma wax bismillahi rahmaani rahim nekk mooy caabi ji xomb li daal di ubbiku ba daal dugg ci biir xubba bi xaala wax lii ñeel ma dalikal malaku mooy malaaka ne ma xadra ayta ndax gis nga yaa muhammad yow muhammad qultu ma ne ko naxam waaw gis naa kay xaala mu wax lii ñeel ma ne ma intaliq demaatal saaniyan ci ñaareel ilaa amaamika jëm ci sa njëf falam man talaqtu ba ma boyee mooy ba ma demee raaytu ma gis maktooban am mbind xalaa arbaxati arkaanil xubbati ci ñeenti côté xubba bi ñeenti ponti xubba bi mbind mi nag mooy bismillahi rahmaani rahim wa raaytu ma gis naxaral maayi dexam ndox ga yaxruju muy génne min miimi bismillahi ci miim gi ci bismillahi bismillahi rahmaani rahim miim gi ci bismillahi daa mel ne rahmaani rahim man naa bay ñëw bu fekkee amu ci netti ba
wa naharal labani ma gis dexub soow ga yaxruju muy génne min haa illaahi ci alkubeer gi ci laahi wa naharal xamri ma gis dexub sàngara ga yaxruju muy génne min miimi rahmaani ci miimug rahmaan gi wa naharal xasali dexub lem ga yaxruju muy génne min miimi rahimi ci miimug rahim gi waaw loolu lu yéeme la xam nga daa dugg ci xuba bi malaaka mi ne ko gis nga mu ne ko waaw gis naa kay mu ne ko jëmul ci sa kanam tuuti naka ma jëm ci kanam nee na daal di gis ñu bind bismillahi rahmaani rahim ndekete nee na di ma xoolee dex googee nga xam ne mooy dexub ndox ga mi ngi balle ci miim gi ci bismillahi miim gi ci bismi waaw nee na ndeke dexu ndox gi foofu lay balle ndeke dexuk sooga ma ngay génn ci alkubeer gi ci laahi waaw ndeke dexuk sàngara ga mi ngi génn ci miim gi ci rahmaani moom génnewul ca noon nga ca miim nga lay génne ndeke dexu lem gi te mi ngi génn ci miim gi ci arrahim yi xam loolu jàll gi mu jàll ci la ko xamee fa xalimtuma daal di xam ne ann asla hadihi l anhaari naka cosaan yi lay dex al arbaxat yi di yent ilal basmalati ñu ngi tukkee ci bismillahi rahmaani rahim nee na foofu nag yonente bi moo wax mu ne ci laa xamee ne kon kat la Jibril waxam ne dex yi moom xam naa fañ jëm ñu ngay wal jëm ci kaw sa waaye xaw ma fañ bàyyi ko léegi man nag yàlla xamal na ma fan la yent dex yi bàyyi ko mooy ñu ngi bàyyi ko ci bismillahi rahmaani rahim rek qaala allahu taala suñ borom ne yaa muhammad yow muhammad man yadkuru nii ku may tudd bi haadihi l asmaa yi ci lay tur min ummatika ci sa xeet wi te xal bin ci ab xol xaalisun bi aji sell waxu te moom xawlu ko mooy sa wax ji bismillahi rahmaani rahim saqaytuhoo ma nandal ko ma naanal ko mooy nandal ko min haadihi l anhaari ci lay dex al arbaxat ya di yett al arba dana ko yow muhammad kuy tudd bismillahi rahmaani rahim ci sa xeet wi di ci ànd ak yéene ji sell ngir sama jëm kon naa ko jox mu naan ci yenti def yooyu nga xam ne ñu ngi bàyyi ko ci bismillahi rahmaani rahim maanaam mooy seen balukaay daal nga seetluwaat ne net li bii mu net li moom suñ bi tàmbalee ko ci waru ya daal di wax àjjana yi ni ñu tegaloo ba mu jël ci daarul xaraar mel ne na itam moom ci tegale boobu daarul xaraar moo féete kaw ci mboolem àjjana yépp boo dee seet ci addis moom day mel ne alfirdaws moom la tudd ne moo féete kaw ci mboolem àjjana yépp wax ne sax bu ngeen dee ñaan yàlla ñaan leen ko jannatul firdaws faslun li ab dog la fii ashjaaril jannati ci garab yi àjjana garab yi nekk ci àjjana ci la jëme dog bi qaala kaabul ahbaar radiallahu anhum ne saaltu laajoon naa rasulallah yonente yàlla wi sallallahu alayhi wa sallam an ashjaaril jannati walis garab yi àjjana xaala mu ne ma laa tay basu du wow axsaanuha seeni banqaas wala tasqutu te du rot awraaquha seeni xob man ngaa def wala yaf naa te du jeex rutabuha seen bënax seen meññet wa anna akbara ashjaaril jannati wala nga ne wa inna akbara ashjaaril jannati naka gën jaari yi garabi ajana shajaratu tuuba mooy garabuk tuuba asluha cosaanam la min durrat mi ngi bàyyi ko ci wurusu dur wa axsaanuha ay caram min zabarjat mi ngi bàyyi ko ci zabarjat wa awraaquha ay xobam min sundusin mi ngi bàyyi ko ci malaañi aljanna waaw kaxabul axbaar ne dama laaj yonante bi ne ko waaw garabi àjjana moom laa bëgg nga xamal ma ca dara mu ne ma garabi àjjana day lu yàgg-yàgg xob yi day tooy rek waaye du wow mukk xob yi du ruus mukk meññet ma du jeex mukk garab ga ci gën a rëy nag mooy garab gi ñu tudde tuuba taatu garab googu mi ngi bàyyi ko ci wurus su dóor ay caram bàyyi ko ci wurus ci sabarjat ay xobam bàyyi ko ci sundus nga xam ne walay sa fil jannati déer mu nekk ci àjjana xurfatun benn taax wala xubatun du caagéen benn xubba fi mawaadihiha ci ay bérébam illaa wa fiha nga xam nekk na ci moom xusnun ab car yu zillu boobu dana keral xale xaa ci moom min xaa te bokk ci garabu tuuba googu le mais mu ne ma taax moo gis ak xubba boo gis ci àjjana ak fu mën di nekk rek am na benn car bu ko tiim bu bokk ci garabu tuuba ga ci ko keral
waaw maanaam garabu Tuubaa googu moom nee na taax moo gis ci àjjana ak xuba boo mën di gis ak béréb bu mu fa mën di nekk rek am na benn car bu bokk ci garabu Tuubaa ga di ko teral loolu moom du ko ñàkk wa fiihaa te nekk na ca moom mina simaari ci ay meññet maa loo xam ne tastahi dana ko foytu al anfusu bakkan yi wata lazzu te koy bànneexoo mooy te koy rafetlu al ahyunu bët yi waaw te nee na garabu Tuubaa googu lépp luy xeetu meññet boo xam ne bu ko bakkan mosee mu neex ci moom bu ko bët xoolee mu rafet ci moom rek du xeetu meññ rek am na ci xeetu mel noonu wa naziruha ndendam fii daalika ci loolee fi dunya ci àdduna samsu mooy jant bi fa inna aslaha naka cosaanam fi samaay nekk na ci asamaan wa qad yasilu te baraana bu àggee dawuha leeram fi kulli makaan ci bépp béréb fi ardi ci suuf xam nga da nga ne woon garabu Tuubaa gi di àjjana yaatu yaatu taax boo gis mbaa xuba boo gis am na ci benn car bu bokk ci garabu Tuubaa ga di teral taax moomee mbaa xuba boobele mu ne misaalum nag boo ko doon seet ci àdduna day mel ni jant bi boo nee mi ngi ci asamaan tam day mel ni bu ko séyee leer bu ko séyee génn leeram gi fépp lay sar waaw loolu noonu xool na qaala aliyun radiyallahu anhu sabata sax na fi baadil axbaari ci lenn ci xibaar yi ni am ashjaaral jannati naka garabi àjjana min fiddatin mi ngi tukkee ci xaalis wa awraaquha seeni xob baxduha lenn seen min fiddatin mi ngi tukkee ci xaalis wa baxduha seen lenn min dahabin mi ngi tukkee ci wurus waaw xal yu ne sax na ci yenn xibaar yi ñu ne garabi àjjana maanaam dafa jaxasoo am na ci loo xam ne xaalis la am na ci loo xam ne wurus la maanaam dàtt ba bokk ci xaalis bu ko defee na xob yi mu am na ci wurus am na ci xaalis wa ashjaaru dunya garabi àdduna yi asluha seenu taat fil ardi nekk na ci suuf wa farxuha seen banqaas fil hawaa yi mooy nekk ci jaww ji li ànd xaal ngir naka àdduna daaru fanaayin kërum jeex la walaysa kazalika déet mi mel ni ki noonee ashjaaru jannati garabi àjjana fa inna aslaha naka seen taat fil hawaa yi nekk na ci jaww ji ci kaw wa farxuha seen banqaas nag fil ardi mooy nekk ci suuf kama xaal ni ki borom bi waxee ne xutuufuha seen meññet daaniyatun aji jege la ay samaruha seen meññet xaribatun wala xaribun kese aji jege la mu ne ba tey nee nañu garab yi ci àjjana bokk wuute na ak garab yi ci àdduna di nga miin ci àdduna taati garab yi mooy samp ci suuf car yi ak bangaas yi jëm kaw bu dee ci àjjana nag moom taat yi mooy jëm kaw bangaas yi ak car yi jëm suuf xam nga loolu kon day tax mu jege watt nga xam ne loo soxlaa watt daal koy watt jërul yoot jërul dara wa tuwaabu ardiha parkab seen suuf miskun misk la wa xambarun ak xambar wa kaafoorun ak kaafoor wa anhaaruha seeni dex maawun ndox la wala doon ak soow wa xasalun ak lem wa xabarun ak sàngara waaw nee na pàkkub suuf ajana sax wala pàkkub suuf garab ya misk la ak xambar ak kaafoor xeeti neex yi xeet mooy pàkk ba mooy suuf sax dex yi moom alquran waxal na ko ca suratu muhammad dexuk soow dexuk ndox mu sell dexuk lem dexuk sàngara wa isa habba dem upp na arriixu ngelaw la yadribu day dóor a war a xa xob ya bax duhoo lennam bax dan lenn fa yusmahu te day fi déggee minhu ci moom sawtun kàddu maasumi xa gut masifu te dégg mistuho am ke moom fi hus ni cib neexaay wala cib taar waaw nee na xobi àjjana yi buñ dóorantee xob ya dal cee day am musique te am way yu neex day kàddu gu neex boo xam ne kenn mësta dégg kàddu gu ni neexee bu xob yi laalantee rek risonte rek bu xob yi risonte car yi risonte dañ ciy dégg rek kàddu gu neex a neex boo xam ne kenn mësta dégg bu ni mel wa fil xabar yi nekk na ci xibaar xan xaliyin karamallahu wajha qaala mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inna fil jannati naka nekk na ci àjjana shajaratan garab yaxruju moom dana génne min axlaaha ci njoboxtanam ak dillu kerga wa min asfaliha muy génne ci suufam xayrun ay fas daatu ajnihat ñu di boroomi laaf say boo def ko nag musra jëtun yu duñ takk teg mul ja matun te yu ñu laab ndax boo ko defee masro jëtun mal joo matun ndax moom dafa bàyyi ko ci saraja la jama bu isma fool sulaasi loolu daa mel ni nag nga gis ko ci muy firi lu ñu tegal mbaa lu ñu
laa ba noppi def li ko rubaax yi ñëw na ci kon say boo def ko musrajatun muljamatun bi durri ci wurusu durr wala yaaxoot ak wurusu yaaxoot say boo def wala taroosu te duñu neefara wala taboolu te duñu saw fayarka bu tey war xale yi xaaj seen kaw awliyaullahi xëj ji yàlla yi fayatiru tam yu naaw bi ak ñoom fi jannati ci àjjana yonent bi ne àjjana am na garab goo xam ne day am ker gu dëll ca njobootan la te suuf ko nag am ay fas yu ciy génn yoo xam ne dañu amee ay laaf fas yi ñu takkal leen teg laab leen bañ jekk waaye teg yeen laab yi yëpp ñu ngi ko defee ci wurus duro yaaxoot yooyu fas kat wut naag fas yi àdduna maanaam duñu neefara duñu saw su ko defee nag xeej yàlla yi ñoo cay war fas yi daal di naaw ak ñoom xam nga dañu fas dañu amee laaf bu ci xeej yàlla yi waree mu daal di naaw ak ñoom ci biir àjjana fas yi naaw ak ñoom ci biir àjjana fa yaqul tey wax ëllësina ñi nga xam ne asfala nekk nañ ci gën a suufe min hum ci ñoom ne yaa rabbi yow sama borom wa ma ana lan ballaxa moo jotal xibaadaka sa jaam ñi ballaxa da ngay sàdd la fas yi naaw ak ñoom ci biir àjjana fa yaqul tey wax ëllësina ñi nga xam ne asfala nekk nañ ci gën a suufe min hum ci ñoom ne yaa rabbi yow sama borom wa ma ana lan ballaxa moo jotal xibaadaka sa jaam ñi ballaxa da ngay sàdd lam gi xibaadaka say jaam xawlaay ñi haadihi karaamatu gi karaama qaala allahu taala su borom tontu ne innakum naka yéen kuntum nekkoon ngeen tanaamoona di nelaw waxum te ñoom yu salloon dinañ julli wa kuntum nekkoon ngeen taakuloon di lekk waxum te ñoom yu soomoon dinañ woor wa kaanoo nekkoon nañu yu jaahiloon di jihaar ci yoon yàlla wa antum te yéen kuntum nekkoon ngeen tajlisoona di toog wa kaanoo nekkoon nañu yu fi xoone di dundali amwaalahum seeni alal wa antum te yéen tabxaloolu ngeen di nay waaw xam nga ne bu xeej yàlla yi waree ci koy fas yooyee fas ya naaw ak ñoom ci àjjana ñi nga xam ñoo nekk seen suuf ci waa àjjana dañuy wax yàlla ne ko waaw sa jaam ñi lu leen may teraanga jee te tax ñu war ci fas ya tiim naaw bu ñu tiim ci àjjana loolu ko waral su borom ne ñoom kat da ngeen daan nelaw ñoom ñu julli ngeen daan lekk ñoom ñu woor ngeen daan toog ci seen kër ñoom ñu jihaar ci yoon yàlla ngeen daan téye seen alal di ca nay ñoom ñu jox seen alal ci yoon yàlla loolu moo leen may nag ma jox leen karaama boobu te yéen jox ma leen loolu waxan abi hurayrata radiallahu anhu ba day jël nañ ci moom mu ne inna fil jannati naka nekk na ci àjjana shajaratan garab yasiir ko dina dox arraakibu aji war ja fii jullihaa ci karam nga mi ata xaamin téeméeri at wa ma yaqtahuhaa te du ko mën a dog waaw mu ne yonente bi nee na àjjana am na garab goo xam ne mën ngaa war di dox ci kër ga lu mat téeméeri at te du tax nga jeex nga àgg fa kër ga yam moo tax qaala taala suñu borom wax na ci suratul waaqia ne wa zillin akub ker mam doot mu guddi buñ tàllal wa maayin akum ndox maskoo mu guddi buñ sotti du aajoo kocc du aajoo wëgg wa faakihatin ak tayteef wala fruit kasirat bi aji bari laa maqtuhat duñu dog maanaam dina barat nga koy ci àdduna doo dem ba yàgg mu rat moo mu jeex ba karam yi ne ñaat wala moom nu xat te duñu aaye maanaam du aajoo njëkk du aajoo ñaan baagara sàkk rek la wa furusin ak ay lal marfooxat yu duñu yëkkati waru net leef na ani nabi jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam qaala mu ne anaaman wan nabbiukum dina leen xibaar bu saaxatin ci aw waxtu xiwa woo xam ne moom ashbahu saaxatin moo gën jaa nuri waxtu fi jannati ci àjjana xiwa moom as saaxatu mooy waxtu wa allati wa nga xam ne qabla tuloohi samsi nekk na ci njëkk fenku jant waaw yonente bi neen danaa leen xibaar waxtu wa nga xam ne ci àjjana moo ci gën a nuru li ngeen xam fii ci àdduna waaw maanaam bu ngeen bëggee xam jawwi àjjana nam mel waxtu nga nuru fii ci àdduna mooy waxtu nga xam ne mooy njëkk jant bi fenk xam nga léeg-léeg lu ko tikki tàng-tàng léeg-léeg moom boo xasee julli suba waxtu nga xam ne njëkk jant bi fenk waaw day neex lool nga xam ne génn ci biti sax day neex lool waxtu daal nee na noonu xaw a moo ñu xaw a mën a misaale jawwi àjjana nga xam day neex rek waaye du tàng du sedd julluhaa keram moom àjjana daayimun aji soxla waraaxatuhaa te ak noflaayam sa yeboo def ko baasi tatum ko defee muy firi aji tàlli la am wax naa màbb soow tatum lu ñu tàllal la waraaxatuhaa
baasitatun day maanaam mabsuutatun xëy na wa barakatuhaa te barkeem kasiratun aji bari la waaw nee na keroog àjjana kër gu dëll la boo xam ne di dem ba yàgg naaj topp ca nooflaay bañ fay am day tàll rek di wéy barke ba itam kenn xamul nu mu toll faslun li ak dog la ci lu xóori ci jigéeni àjjana ya alahini ña di yaatu ay bët alxóoru laa yéene mooy jigéeni àjjana yi nga xam ne seeni bët di réew ba noppi la ca war a weex weex la ca war a ñuul ñuul wafil xabari nekk na ci xibaar an rasulillahi jële ci yonante yàlla wi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xalaqa sàkk na mooy bind na allahu yàlla taxalaa kay na mu jooxal xóori kanami jigéeni àjjana ya min arbaxati alwaan ci ñeenti couleur abyada aji weex wa asfara ak aji gel wa axdara ak aji wert wa ahmara ak aji xonq waaw nee na suñu borom ni mu sàkkee kanam yi jigéen ñi àjjana yi mooy seen kanam day boole ñeenti couleur yu bokkut dañ caa jaxase weex ak rose muy pour ak wert ak xonq yëpp lañ ci boole wa xalaqa mu sàkk badana hunna seen yaram mu ne sanfaraani ci sanfaraan wala misk ak misk wal xambari ak xambar wal kaafari ak kaafoor nee na seen yaram tam yàlla da koo sàkkee ci matière yoo xam ne ñoo neex xet rek xam ne sanfaraan ak misk ak xambar ak kaafoor yëpp yooyu neex xet lañ yooyu lañ liggéey seen yaram wa shahruha seen kawar minal qaranfuli day amee melaw xorom polle maanaam seen kawar boo ko dee xool day amee couleur xorom polle wala basaqat doonte tifli woon na waahidatun kenn rek fi dunya ci àdduna saarat kon mu mujj miskan di gëtt moom àdduna ilaa yawmil qiyaamati ba bis penc wala yafqaate du des baxarun génn géej illaa wa saara na rek mu mujj xadban di aji neex kal xasali nit leen nee na jenn jigéen ci jigéen ñi àdduna bu ñëwoon ci àdduna tifli fi yenn tifli kese kon àdduna sépp day neex xet lool mel ni lépp gëtt la te mbooleem géej yi nga xam ñu naqari xet ñu yàqaat xorom ak mbooleem rek ndox yu saf yi xorom yëpp dañuy soppi ku neex lépp dañuy soppi ku neex wa kullu waahidatin kenn ku ne min hunna ci ñoom kutiba bindeef na ismu zawjiha turu jëkkëram fii sadriha ci ab dënnam wasmun ak aw tur min asmaillahi ci tur yàlla yi taxalaa kawe na waaw nee na jigéeni àjjana ju ne daañu bind ci dënnam turu ka war a nekk jëkkëram ak tur yàlla yi daañu ko ci bindaale dañu ci bind yaa tur yàlla ci benn tur ci tur yàlla yi ak turu ka war a nekk jëkkëram wa maa la nga xam ne bay na man kii bay xaa nekk na diggante yaari ndëggam farsaxun yaatuwaayu farsax lay doon maanaam bu ñu tudd àjjana ak àdduna ñu soree lool xam nga nee na diggante yaari ndëgg rek day yaatu ba toll ni farsax ba fii kiltaa yedday xaa nekk na ci képp ci yaari loxoom xashru asaawiratin fukki lam min zahabin ci wurus wa fii asaabiha nekk na ci ay baaraamam xashratu xawaatim fukki jaaro wa fii rijliha nekk na ci ñaari tànkam xashratu xalaaxila fukki teqal ma dina jawhari ci jawhar wa loolu ak loolu waaw nee na jigéen àjjana joo gis rek dana takk ci loxo bu ne fukki lam yu wurus ay baaraamam dana ci takk fukki jaaro waaw kon day mel ne tey baaraam bu ne am na jaaro su ko defee ay tànkam dana ci takk fukki teqal ma lam yooyu ñu takk ci ay tànk ñaari tànk ñi daañu am loolu kon ñaari tànk ñi daañu am fukki teqal ma day mel ne kon xëy na benn tànk bu ne dina am juróom wa an ibni Abbaasin radiyallahu anhuma qaala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inna fil jannati naka nekk na ci àjjana xawraa jigéen di rafet yuqaalu ko def na wax laxaa ñeel ko laiba xuliqat bindeef na ko min arbaxati ashyaa ci yenti yëf minal miski ci misk wal kaafori ak kaafoor wal xambari ak xambar wal zanfaraani ak zanfaraan xujji nag mooñeef na tiiruhaa cosaanam bi maayin xeewaan ci doxum dund wa jamihul xóori te mboolem jigéen àjjana yi xushaaku ñooy sopp la ñu laxaa ñeel ko Ibnu Abbas ne yonent bi nee na àjjana am na jigéen bu rafet ju tudd laibatu bokk ci jigéen àjjana yi yàlla sàkk ko ci yent yi misk kaafoor xambar sanfaraan yëpp yu ne xet lañu ñu mooñaale dundam ak ndoxum dund bu ko defee nag mboolem jigéen àjj yëpp lañ koo sopp sax waaw dañoo jëlale góor ñi waaye jigéen àjj yi ndokkal sax dañ koy sopp ndax aw meloom wala basaqat doonte tifli woon na fil baxari ca géej ga
basxatun aw tiflit waaxidat mu di wenn la saara kon mujj la saarat waaye nag dafa mel ne kon la saara rek lay doon moom géej ga xàggaban di aju neex min riixaa ngir ay lorom kon la saara dañ koy def nee na bu tif géej gis nga ni mu rëy ak ni mu bare ndox jigéen ñi ajal yooyu nee na bu tifloon ci géej gi day sotti ko ndox mu neex bokk toogu nu ñu bind la ala zahriha ci gannaawam bind nañ ci gannaawam ne man ahaba ku bëgg ay yekkoona bu nekkee loxoo ñeel ko mis li ku mel ne man fal ya amal nay jëfe bi saaxati rabbihi ci topp borom dañoo bind ci gannaawam lii mooy ku bëgg ku mel ne man day topp yàlla loolu lañ bind ci gannaawam wa fi xabar nekk na ci xabaar xan ibni mas'udin radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xalaqa bind na allahu yàlla jannaati xaddinin ajjanay sax fadaxaate mu woo fadaxaate woo allahu yàlla jibril alayhi salaam wa qaala mu wax la ko ñor ko ne ko intaliq boyal maanaam demal wanturte nga xool ilaa ma jëm ci li nga xam ne xalaqtu bind naa ko li xibaad yi ñeel sama jaam yi al awliyaa yi di ay xeej yi fa zahabati yom jibril alayhi salaam fa taafa mu wër fii tilka jannati ca joojule àjjana mu ne ibnu Mas'ud ne yonent bi nee na ba yàlla sàkkee jannat xadin wala boobu di ay àjjana yi sax daal xadin lu sax lay firi ay àjjana yu tudd noonu dafa wa jibril na ko demal xool la ma waajal la ma defal foofee sama xeej yi demal xool ko jibril daal di ñëw daal di wër àjjana ja boo dee xool fa bind fee jannaati xaddinin ci kanam ba tey mu bindaat faba ak jannaatu xaddinin te fii nga taxawee léegi fataahu te mu wër fii tilkal jannati ci juutale àjjana rek la dafa mel ni nag xalaqallahu jannata xaddinin ak faba ak jannatu xaddinin lu ci woon doon daal moom baax na xëy na max naa moom di ci soppi dara fa ashrafat te sopp maanaam te tiim alayhi ci moom jaariyatum benn jébéer benn xale bu jigéen bu mel xóori bu bokk ci jigéen yi àjjana ya alxiini ñi di way rëy ay bët min bax bi tilkal xusóori ci lenn ci yooyu lay pale fata ba sama te mu muuñ ilaa jibril a jëm ci jibril fata te leer jannaatu xaddinin àjjana yi sax gépp min daw i samaaya ci leerut ay bañam fa xarati rek jibril saajidan bi ñu aji sujjóot te zann mu jort ne am na ko naka moom min nuuri rabbihi mi ngi tukkee ci leer boroomam alxasiisi bi aji tedd waaw nee na bi yàlla ne jibril xool jannaat xaddinin la moo fa defal sama xeej yi jibril fa ñëw rek gis jigéen ñi àjjana joo xam da ko sopp tiim ko daal di muuñ waaye ba muuñee fépp dafa leer ndax muuñam googee leeraayu muuñ gi dafa ëpp ba jibril defe ne loolu leeru yàlla waaye du leeru rek jigéen jooju le jibril daal di sujjóot fanaadat fu woo ko aljaariyatu jébéer ne ko irfa yëkkati nga effaka sa bopp yaa jibril farafaha te mu yëkkati moom jibril rasahu boppam fa nazaraha te mu gis ko fa qaala te mu wax lii subhaana tudd naa sellu buur bi nga xam ne xalaqa ki bind na la maanaam soxna soosee di jigéen ajal daa wax jibril ne ko sigil xool leer nga def leeru yàlla du leeru yàlla sama leeru muñaay bi rek la sigil xool ma waaw noonu naka ni ko jibril gis rek daal di gën a yéemuwaat yàlla daal di man day tudd naa sellu buur bi nga xam ne moo mën a sàkk ku ne yow xaaral wax lewal ñu ne ko aljaariyatu jëbbër ba ne ko yaa aminallahi yow ku ñëwelu yàlla ki atadri ndax na nga xam li man ngir kan ku yëkkatu sàkki wax na ma loxoo ñëw ba xaaral mu ne ko laa déedéet xaaral mu ne ko inna allah naka yàlla taxalaa kawe na xalaqa nii sàkk na ma li man ñeel ko nga xam ne aasara gënal na rida allahi ngërëmal yàlla ala hawa nafsi ci bànneexu bakkanam waxale yi ak ci man mi sax maanaam jigéen ñi ajala jooju daa wax jibril ne ko waaw ndax xam nga ku tax yàlla sàkk ma maanaam ku rafetul man ni da ko yàlla sàkk ndax xam nga ku tax jibril ne ko déedéet
mu ne ko ki tax yàlla sàkk ma day doon koo xam ne ngërëmal yàlla da koy gënal bànneexu bakkanam ngërëmal yàlla da koy gënal sax am na man nii wa fi xabar yi nekk na ci xabaar walaw ann shaharatan doonte naka benn kawar min shaharaati nisaa'i ahli jannati ci kawar yi jigéen ñi waa ajjana saqatat rotoon ilal ardi jëm ci suuf la adaat kon mu leeral li ahli ardi ñi ñuy suuf jëm yoon boole seen mu ne benn kawar képp ci kawar yi jigéen ñi ajjana te daanu woon ci suuf si kon suuf sépp day ëlbati bu leer ndax benn kawar boobu wa inna ahlal jannati naka ñuy ajjana laa nooma déet nelaw yoo xam di leen ñeel li am na nooma gën naka nelaw axul mawti mooy mbokkum dee nee na waa ajjana du ñu nelaw ndax nelaw daa xaw niroog dee wala samsa déet jant fiihaa muy nekk ci moom wala loolu déet guddi fiihaa muy nekk ci moom ajjana amul bëccëg day amul jant wala guddi day am lëndëm mbaa dara loolu jannati ñeel na ajjana sabru xawaayita juróom-ñaari làkk moo xiitat ñi aji wër bi jinaani ci ajjana wa kulliha mboole seen al awal làkk bu jëkk ba min fiddat mi ngi tukkee ci xaalis wa taani ñaareel bi min dahabin tukkee ci wurus wa taalis ñetteel bi ba tey min dahabin tukkee ci wurus aydan ba tey wa raabiu ñeenteel bi min lulu tukkee ci wurus lulu wal xaalis juróomeel bi min dërët mbàyyi ko ci wurus boobu wa saadis làkku juróom-benneel ba min zabarjat mbàyyi ko ci zabarjat wa saadihu làkku juróom-ñaareel ba nag min nuurin mu ngi bàyyi ko ci leer boo xam ne yetta la day melxati waaw nga xam ne maa bay na kulli xaayitin la nekk diggante benn nur bu ne min xaa ci ñoom wa bay na saahibi yi ak diggante moroomam masiratu xamsiini ati xaamin doxub juróomi téeméeri at la nee na ajjana am juróom-ñaari làkk yu xool yoo xam ne làkk bu jëkk ba dañ ko liggéey ci xaalis bu ñaareel ba ci wurus bu ñetteel ba itam ci wurus bu ñeenteel ba ci lulu bu juróomeel ba ci durra bu juróom-benneel ba ci zabarjat bu juróom-ñaari ba moom ci leer rek lañ ko liggéey su ko defee ne diggante làkk bu ne morom ma dana soree ne doxub juróomi téeméeri at wa amma ahlu jannati daal ñun àjjana fa wujuhum seeni kanam jamilatun aji rafet la saalimoona oo mucc lañu wala boog bu delloo ci wujuhum muy saalimatun aji mucc la ñoom kanam la ñu xiwoo bi ci ay sikk kulliha mboole seen makk xooloonu ñu tusngal lañu wala yatakaxaloona te duñu tusngalu makk xooloon nañu mën ñu tusngal makk xooloon wala yatakaxaloona wala yekkoon te du nekk loxum ñeel leen shaharun kawar illal xaaji borom yore yaayu yéen ya wa shahara rasi ak kawaru bopp ba wala xëy na wala xëy nañu ak ñaari bët ya nee na waa ajjana seeni kanam day rafet lool du am len ñu sikkal kanam rek du ci am dañ leen tusngal te kenn tusngalu leen waaw loolu jàllale ko jigéen ñi maanaam góor ñi ñëpp rek noonu la ñu mel waaye mu ne nag duñ sax kawar lu may kawaru gi war a sax ci yéen yi ak kawaru bopp ak kawaru bët xam nga yooyu day taar moo tax waaw kawaru yéen kawaru bopp kawaru bët yooyu day taar moo tax kawar yooyu képp la ñu sax nag waaye ñu saxaat kawar fenn fu bokk te foofu waxan abi hurayrata radiyallahu anhu wala si ginnaaw ci nga xam ne an sa la wàcce na ak kitaaba téere ba xalaat na bii ci yonanteem ba inna ahla jannat naka muy ajjana la yes daa doona danañu dolli ko ku la yemen ci bépp bis husnan ak rafetaay wa jamaal akub taar kamaakan xosoon bi ngeen di wàññi ko waaw mu ne Abu Hurayra ne waat naa ci kaw ci alxuraan ne waa ajjana bis nekk dañu yokk ab taar gën a njaxlaf gën a rafet wuute waa àdduna xam nga waa àdduna moom dañuy wàññi ko lu waaye rafet rafet day gën di wàññi ko rek ba kera muy màggat gën a ñaaw waaye moom di yokku maanaam foo xam day wàññi ko waaye di yokkooti ñoom ñoom bis mën nañu yokk ab rafetaay ak taar rek wax na xabar yi nekk na ci xibaar xam na di jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala mu ne léegi nag jeexal nga lu aju woon ci waa ajjana yaa ngi bëgg ñëw ci mbirum dee ci boppam lu weesu moom wax nga lu bari ci mbiru ajjana mu ne yonante bi nee na lammaa xalaqa ba sàkkee allahu yàlla almawta dee xaajabahu yuur na ko xañul xalaay sa wala si mbindeef yi bi alfi xijaabin ci junni kiiraay wa azamatu weeti ab rayaayam ak bari moo gën a màgg ne samawaat ci asamaan yi wala ardi ak suuf waxaat ba shuddat takkeef na mu mawti ci dee bi sax yi nekk juróom-ñaar fukk alfa silsilatin ci junni càlla la kullu silsilatin bépp càlla la toolu fa ab guddaayam masiratu alfi haamin doxub junni at la nee na ba yàlla di door a sàkk dee da koo làq
laqe ko junni kiiraay nit nga ne millions kiiraay waaye dee ci bopp mu réyaay boo xam ne ñëpp asamaan suuf boole woon moom de yàlla yeewee ko juróom-ñaar fukki junni càll la juróom-ñaar fukki junni ci ay càll la benn càll la ba nga gudd na ne doxub junni at laa taqrabuhu du ko jege al malaayikatu malaayika yi wala yaalamuun te duñu xam makaanahu ci bérébam ba ñu ne ba yàlla door a sàkk de mel noonu ci kiraay loolu boobu malaayika yi kenn jiwu ci kenn xamu ci dee fu mu nekk ba du ko jege sax illa annahum day naka ñoom yasmaahum dañuy dégg say taxoo kàddoom fii ku yawmin ci bépp bis wa waqtin ak waxtu wa saaxan ak saa waaye tamit daañu dégg kàddoom nag comme ñun fu mu nekk gis ñu ko woon xamuñu ko woon waaye nag du tey ñu dégg kàddoom rek saa yu nekk qaala alayhi salaam falamma xalaqa ba sàkkee allahu yàlla taxalaa kawe na aadam nag fa sallat te mu xabtal alayhi ci moom malakal mawti malakam dee soo baamuwaati allahu nag ay bañ ko baam moo dàq waaye mën nga ne fa sallat allahu ba tey xaala wax almalaku malaaka ma ne yaa rabbi yow sama borom wala moo fi ana lii dee maanaam nag yàlla sàkk aadama rek daal di xamal malaaka bi war a jox dee ne ko ah yow kat fiitul naa la dee yaa koy yore yaa koy yóbbu ca samay jaam malaaka moomu turam Asraayil siiw na daañu ko wax léegi malaaka moom ne ko waaw dee mooy lan wamal mootu ana lii dee xaala malaku yaa rabbi wamal mootu fa amara digal allahu yàlla alxijaaba kiraay la bin kisaafin ci mburu ko fan kasafat te mu mburu ko war safaat te mu yëkkati ko xataa raahu ba gis ko moom de almalaykatu malayka yi kulluhum képp ci ñoom ajmaxuna mboole seen boo leen xool da ngay gis mu ne fa amara allahu alxijaaba kiraay la def ko lenn te alxujuba da ne mooy yenn foofu ndax ak lim la waxoon bu bari te gis nga ma tegaat ca fan kasafat wartafaat te bu fekkoon alxijaaba benn kiraay la kon fan kasafa wartafa lay doon kon soo ba def ko rek fa amara te digal allahu yàlla alxujuba kiraay yooyee nga xam ne mënu làq woon dee ci boppam boobee la yàlla doon wax dee ne ko dindi sa mboolem kiraay yu mën a juree woon ba set wecc dee daal di summi ko mboolem kiraay yi ko yàlla mbure woon ba malaayka yi war koo gis nag xam ne kii mooy dee nag xam ne jëmm jaa ngi nag qaala allahu taala suñu borom wax lil malaayikati ñooy malaayka ñu leen unzuroo xool leen xaaga kii almootu mooy dee fa nazarahu ñu xool ko kulluhum képp ci ñoom yàlla na leen nag dee mu ngeen daan dégg kàddoom daw leen ko gis mu ngi nii nag xool leen ko léegi loolu wax malaaka yi xaala wax allahu yàlla taala kawe na ñu mawti ñeel dee ne ko tir naawal alayhim ci seen kaw wan surta nga tasaare ajini xataka say laaf waf taxta nga ubbu xay ne ka sa ñaari bët yàlla ne dee naawal tiim malaaka yi talal say laaf xëkk say bët falamma taara ba naawee xale yi ci ñoom almootu dee nazara xool na almalaayikatu malaayika yi ilayhi jëm ci moom wata xayyaroo te ñu gëlëm wa waqaxoo te ñu daanu maaxo si yéen mbir mu ñu xamal xale yi ci ñoom alfaxaamin junni at nee na ba dee firi ko naaw tiim leen xëppi ñu ne ko jàkk ñëpp dañu daanu ci suuf xam bu yàgg bu yàggee junni at ñoom malaaka yi falamma afaaxoo ba ñu xëppee nag xaalee ñu ko yaa rabbanaa yow suñu borom maa xalaqte sàkkoo xalqan mbindeef asama mu gën a màgg mu gën a rëy min haadal xalq ci mbir mbindeef ba ñu xëppee nag biir yàgg boobee ñu suñu borom xam nañ ne mbindeef bi dinañ sàkkoo ku gën a rëy qaalallahu taala suñu borom ne leen anaa man xalaqtuhoo sàkk naa ko maa ko bind wa anaa tamit asama maa gën a màgg min hu ci moom dafa yàlla ko yëte xasat na koo mos ku max loo ko nit mi def ñu leen maa ko sàkk ci sama coobare te ñu def biñ dana ko mos ku am rek ko dina ko mos suma xaal fekk wax allahu yàlla subhanahu suñu borom nag daal di wax ne ko yaa Xasraa'iil yow Xasraa'iil malaakam dee ngoog ne ko xubuhu jàpp ko yàlla ñu malaakam dee jàppal dee moomu ak gis nga dee ni mooyee ne ko fa xaddu sallat naa ko xabtal nañ la xale ci kawam may naa doole nga jël ko moom de jël ko nag xam yàlla wax Xasraa'iil fa qaala wax Xasraa'iil ne ko yaa ilaahi yow sama borom bi ay xuwatin ana ci ban kàttan axusuhu laa koy jàppee fa innahu naka moom a'zamu moo gën a màgg nit ñi ci man Xasraa'iil ne ko nee nga ma jàppal dee xabtal naa la ci kawam waaye doole bi ñu ko jële moom ëpp fuuf moom ëpp doole fa axtaahu jox ko allahu yàlla taxalaa kawe na quwwata samawaati
doole asamaan yi wala aradeen ak suuf yi yàlla daal tëbb nag malaakam dee moomu doole ji kenn xamul fa mu yem dañu tëbb ko doole asamaan ak suuf yëpp su ma axasa fa topp dal koo jàpp nag malakul mawti malaakam dee fa sàkk na te mu dal fi wëddi ci loxoom boobee nag la xasraay door a mën a jàpp dee téye ko ci loxoom nag ndax doole ji bari ji ko yàlla defal léegi dee na tekk ci loxol malaaka moomu nag fa xaale wax almawtu dee ne yaa rab yoo suñu borom idan sax mooy gën nga def def ñaar tomb idan dig mayal ndigal lii ñeel ma xata unaadiyo ba ma jëptaani maratan aw yoon dee moo wax yàlla ne ko ay yàlla may ma wax may mu yëkkati saa kàddu wax fa asinat digal la xoo ñeel ko rabbu xoo borom yàlla ne ko may naa la ci ndigal fa naa daa jëptaani almawtu dee du ax laa sawti yi ci gën jaa kawe kàddoom wa xaala mu daal di ne ana man almawtu maay dee allasi maay ka nga xam ne ufarriqu danaa tàqale bayna zawji diggante jëkkër wa zawjati ak soxna ana man almawtu maay dee allasi maay ka nga xam ne ufarriqu danaa tàqale bayna ummahaat diggante yaay wal banaati ak doom yu jigéen ya ana man almawtu maay dee allasi maay ka nga xam ne ufarriqu danaa tàqale bayna abnaay diggante doom yu góor ya wal abaay ak baay ana man almawtu maay dee allasi maay ka nga xam ne ufarriqu danaa tàqale bayna kulli habibin diggante bépp soppe wa habibi yi akum soppe ana man almawtu maay dee allasi maay ka nga xam ne ufarriqu danaa tàqale bayna axi diggante mbokk mu góor wala uxti ak mbokk mu jigéen ana man almawtu maay dee allasi maay ka nga xam ne aqharu danaa nag alqawi aji dëgër aji am ci doole ñun bani Israël ci bani Israël ana man almawtu maay dee allasi maay ka nga xam ne uxamiru maay dundal alquboor a bàmmeel yi ana man almawtu maay dee allasi maay ki nga xam ne uxarri bi maay rappal mën nañ uxaru bi rek ak diwoore kër yi wala xusoor ak pale dafay ana man almawtu maay dee allasi dee mi nga xam ne man maay dee mi nga xam ne attulu bukum danaa leen sàkku wala kuntum ak doonte nekkoon ngeen fii bërëjin ci ay sange mooy ay tata maanaam bërëb yu aaro yu dëgër mu xëy tatin yu di yëkkati wala yebbu xaate du des maxluuqun mel ni mbindéef illa yaduuqu nii ndare bu dana ma mos maanaam dee bu ñaanee suñu borom ne ko suñu borom may ma wax suñu borom ne ko waxal su boobaa dee na yëkkati kàddoom di wax lii di wax ne man de maay dee mi nga xam ne maay teqale diggante jëkkër ak jabar man maay dee mi nga xam ne maay teqale diggante ndey ak doom bu jigéen man maay dee maay ki nga xam ne maay teqale diggante baay ak doom ju góor dafa lëkkale yaay ak doom bu jigéen lëkkale baay ak doom bu góor ndax gis nga ne ku ci nekk moo faral di ànd ka ca des daal ne man maay dee mi nga xam ne maay teqale diggante soppe bu ne akub soppeem man maay dee maay teqale diggante mbokk mu góor ak mbokk mu jigéen man maay dee képp doole ci bani Israël mbaa ci ñeneen ñu koy yéem a ko naw bu ma dalee ci kaw mu xam ne du dara maay not kookee mu xam ne kooku du dara man maay dee mi nga xam ne maay dundal sëg yi moom daraat mukk ba kere yàlla di soxla doomu aadama yi génne leen ci bitti sëg yi faaw da yokk rek kon man maay dundal armée yi muy sëg yi bu ko defee nag ma ràppal kër yeeg pale yi waaw maanaam faaw damay jële rek ci kër yeeg pale yi maanaam ci dëkkukaayu adduna yi di yóbbu ci sëg yi rek man de maay def loolu man de maay ki nga xam ne fu ma di nekk ma leen di topp ba kee ma leen di jàpp kenn mënu maa làqu te ko yàlla faat ku ne nga am bakkan rek dana ma mos su ko defee nag fa isa nasala ndey wàcc na almawtu dee xalaa baabi ahadin ci buntub kenn xaam mu taxaw benn weddee ci diggante yaari loxoom xalaa suuratihi ca melow wax su ma taqul topp dana wax an nafsu bakkan ba ne ko man anta ana ko yow wama turid ak ana loo nam fa yaqul dana wax ne ana man almawtu maay dee allasi mi nga xam ne maay dee mi nga xam ne uxrijuka maa lay génne mi nga dunya ci àdduna wa ajhal tamay def awlaadaka say doom yataamaa ñu di ay jirim wa zawjataka maay def sa soxna armalatan muy ko jitim mooy ñàkk jëkkër wa maalaka maay def sa alal ji mawroofan muy lu ñu doon bayna warasatika diggante say doom yi allasiina ñi nga xam ne laa tuhibbuhum xëy na sax doo leen sopp maanaam sopp woon leen daal nekkul woon ñoo sopp daal fii xaali xayaatika ci waxtu sa dund fa innaka naka yow law lam tuqaddim doonte jiituloo woon illaa xayran dara aw yiw
ci nafsika ñeel sa bopp la kaana kon mu nekk xayran di gën la ka ñeel la nee na dee bu ñëwee ci buntu nit day taxaw tem ci kanamam su ko defee bakkan ba ne ko waaw bakkanub kooku bakkanub doomi aadama yi ne ko waaw yow yaay kan ak loo bëgg ne ko man de maa ngi dee mi nga xam ne maa lay génn ci àdduna sii yóbbu la àllaaxira maa ngi def sa doom yii ñu ñàkk bàyyi tey jii doon ay juróom def sa soxna sii mu ñàkk jëkkër tey doon ab jitim sa alal ji maa koy def ci diggante ñi ko war a doon ñu koy doon te doo ci mën dara doon ci sax bëggoo leen woon ñoom ñuy doon doo ci mën dara daal na ko nag bu fekkee defal nga lu baax njëkk tey day kon doo ko rëcc tey ji fa ida samiha ndem dégg na an nafsu bakkan ba zalika loolee xawala mu wëlbati wacceexoo kanamam nga ilal haayati jëm ca miir ba la jëm ci fàkkiloo fayraata mi gis almawta de qaaiman mi aji taxaw benn yedde yi diggante yaari loxoom fa xawala mu wëlbati wacceexoo kanam ilaa jaanibin jëm ci am wet aaxara ganeen fayraata mi gis almawta de qaaiman mi aji taxaw benn yedde yi diggante yaari loxoom fa yaqul tey wax almawtu doole ko alam tax def nii ndax xamoo ma maanaam moom mi nga xam ne moom la ñuy jël si ak ruuxam bu ko dee waxee wax jooju da wëlbatiwu ngir bañ koo gisati maanaam bañ a gis dee daal di xool ci sàkk la ca des mel ne ci miir ba ca des mbaa sàkk la ca des waaye bu xoolee foofu itam dee rek la fay gis bu wëlbatigu fi neti xool feneen gisat dee rek moom daal fu mën di xool dee dong la gis su ko defee ne ko dee na ko waaw danga maa xamuta ba tey xamagooma anaa man almawtu maay dee alla si maay ko nga xam ne xabadtu nëboon naa ruuxa awlaadika ruuxuk say doom wa waalidika ak sa baay wa anta te yow tanzuru yaa ngi xool wa ida axastu ndéem maa ngi jël ruuxaka sab ruux lam yan faaka di la jël alyawma tey ji ahadun kenn min aqaaribika ci say jege ñaale wa ixwaanika ak say mbokk wa awlaadika ak say doom ko defee doole baa ne ko waaw xamoo woon man maay ki nga xam ne maa faboon say doom